Assalamu alaikum. Donc ya isa mo ñew tay di len nuyu di len ziar bu baakha baax di contane ci yeen bi ñew ma ñewon tay nak indi len tay domoda bulet ndax tay dama dem ba marché bi ma démé jeun xaw manké surtout jeunu ciép yé yoy yépp ma xaw manké jeun amul ma gis fa ay saamu rouge amna ak crevette ma daan né na def tay ben domoda bo xamné domoda ou crevette la koy def bu saf saf waaw rouge bi nak la ci def ngini rouge tangi ni dama jël jënd sama rouge jënd ñaari yaboy 100000 francs bi la jënd ñaari yaboy yu bax dadi ko wal ni bamu noy gis nga dadi ko wal bamu noy dina am légumes yaangi non ku nek yaay set sa choix man nak def na sama chou carotte navet patasse ak kani mom la def tomate dom soplé bi pour rosi bi la dina am tomate lokati bo xamne mom lay rosé ak touti lumay def ci debbu bulet bi dina am crevette bangogu ngeen di touti dina ko jël tembal ko li ci dess ma wañi ko touti décoré ko plate bi nokkas bangi ni ki nokkas bo xamne la day am netatu mo ci dem soplé dina am poivron laaj kani sofia oignon vert yoy lay debbu ci gëndigi ba mu moko nokkas ko limay debbe bulet bi mo nek ni persil laaj poivron kani sofia kani chocolat ak touti kani bu xonk bi waw daf ci am mana ci bulet bi mom lay debbe bulet bi farine bangi nele legui nak ñu daldi ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim waw legui nak ñu daldi préparer debbu rof bi waw gis nga persil lay def poivron def laaj bu doy def kani sofia kani xonk ani chocolat pobar da di def touti xorom def touti xorom da di def touti xorom waaw da di deub buñ dem da di ko deub ba mu mok ru ba tamay bañ mu def bruit donc fokk ma arrêté touti ba deub ba pare wa legui damay dadi deub na sama rof ko pare legui damay def ki bi jeen yi lay def buletu ki bi nak amul luko dak buletu rouge boko toge sauce xam sauce bulet bobu dina ko dugal inshallah bulet le bu neex inshallah day sax sax wa legui ma dadi deub mélanger ko mu mok waaw legui damay daldi tibbu ben kuddu farine def ko ci daldi ko depp ma salé ko tay dama koy togu tomoda bullet en direct waaw legui depp na farine bi ba mu mok wa so amul farine mburu la dan def nak mais tay dama amul mburu mu wow motax ma def farine bi tam baxna waaw légi da ngay tibbe gën walu kuddu tamaté nga def ci di tebb mo yépp masalé ko yépp ci gën niki wa légi gis nga depp na bulet bi ba paré wa bu la nexé nak bo amé sa machine nga def ko ci depp ko mais xamna né dal li nekk ci gën gi tay na war wa gën amné secret bo ci deub dal mom tiaf ko bi muy am machallah bulet bi day sax sap neex neex boko dencul boko safé ñu lek ko yépp bala ngay tok légui nak tank rek ci dess ma dal diko dindi dank ko wa légui gis nga tank na bulet bi ba paré def ko sama bulet yu yam rek mu bay nek ay bulet yu dijj bulet bu yam rek ngay def dama dal di commencer saf bismillah ay saaf dolin bu yam rek ndax nga mën ko saaf saaf bu rafet te du ga waxam waaw legi gis nga bulet bi baxna ni soxla wul muy ñuul
sax bu doré bu yam rek mo ngop légui man na sax bi li da di defar benen bi légi gis nga namay da di roti sank yeb bi dama ko faté ak geñ bi mi ngi nonu ci frigo bi la nekkal té am yeb am geñ légui ma da di roti do mo da bi deuguna sama nokkat bo xare machallah deuguna nokkat bi ma ngi bakal sama tuti crevet pour décoration bi wa da di wa légui gis nga def na ci tomate lu tollo genn wa liberté 150 g tomate ben doomu soplé ben yeet touti xorom sama ben abonné néna ma may wax gram 250 gram tomate ben doomu soplé hein ben yeet so amé kani bu verte nga toj ko ci man kani yeb dama ko deub no pass motax ñi ñulu légui ma ñulu waaw légui ma daldi def sama légui wi chocolat bi ma ha touti mu bax ma def ci geej bi def ci kani ay dali def nokos bi netatu pobar laaj ñom ver laurier bu doy sople ak poivron vert mom la deug nonu légi ma jamba tamaté bi ci machine bi wal ko ba mu noy dal di ko ci def waaw légui ma def choupomé bi def choupomé bi dal di ci def tamaté dom tay dom dom da bi sax sap lay def xaar touti nak légui yu ñor di dem bay wat ñor ma def fi bi boulette bi ak crevette bi waaw légui nak ma def ci boulette bi ci boulette bi dali ci defali crevette bi am ci touti crevette rek safal ko wañu sama jaas bay ko mu ba waaw légui nak gis nga ñepp ñor na ma sha Allah légi damay def touti vinaigre defé touti vinaigre xorom bi baxna mosna xorom bi saxna xorom saxna lepp sauce bi ma sha Allah neexna trop té len domo da bi neexna neexna trop bo len koy togg nak bo len mëné am ki bi mom bo len koy togg so len mëné am jël rouge bi bobu mom benen affaire la ci nek dafa sax sax let bi neexna lepp saxna ma sha Allah ñu damay seppi suma seppi damay tonni ci dewlin ji fi buma yekke mom la koy refetale man nak bumay def touti dewlin ju bari motax ñu ma bayyi bu mu gëna xelli ma tonni dewlin ji seppi legum yeup ni ni ci taw li ngi touti da di ko rafetale li fi mi bo yekke mon ko neex touti ci kaw mu rafetal sa doma da legi nak setti na sama ci ba pare ni lañ koy yekke bu pare fe légumi boko tégué après dañ koy tek ci kawam mu daldi rafet légui nak tamay daldi
def ki bi ben yon farine bi touti farine rek parce que sauce bi saxna ba pare te xawna par Waaw legui gis nga plat bi paré na waaw def na sama domoda boulette crevette def na yépp ba paré légume yaangi ni ma sha Allah am touti crevette sama ñakata nga ngi ni paré na ma sha Allah legui servir rek ci dess ha legui plat bi paré na ma sha Allah ñu ngok ñu bokk ko ko ñep ma sha Allah non domoda au crevette fal na le ko bo mu rafet saxna sap nekhna presenter nekhna yakal gan ma sha Allah ñukoy bokk ak ñet tay xaar yenen tok rek right?